alxaaji Abdul Aziz Si Maalik nee na ki wax ni Tuuba ak Tiwaawan ñaari dawla lanu fii dawlatin te warul wallaahi kooka xamul. dégg ngeen daaw góor mi ngeen miin lool ci keppaaru Sidi Boubacar ibnu Alaaji Mansour ak keppaaru Seydi Abdul Aziz Al Amin ak Maodo Si ibnu Alxaaji Abdul Aziz muy nettali xasida bu xam ni sunu baay ba sunu xarit ba sunu soppe ba Alxaaji Abdul Aziz moo ko defoon ci diggante këru diine yi xam ne moo am Sénégal moo tax sunu doom ju baax ji sunu xarit bi daaw góor Njaay mi xam ne Sénégal yëpp xam nañu ko ci Touba TV mu amee fa émission bu rëy ci tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ak ci jullit yëpp xam ngeen nag bëccëg bi du ñuy dellu soir rek ci li Alaaji Abdul Aziz daan wax sunu baay ba sunu xarit ba sunu sëriñ ba ca xaritam ba soppeem ba sëñ Saaliwu Mbàkke sunu baay bu baax ba moom itam taxaw ci mooy li yàlla bëgg mooy jullit yëpp nekk benn. Le 22 novembre nag xam ngeen ni dafa am parrain yu rëy yoo xam ni ku leen tudd rek Sénégal daan leen xam mooy kan sëñ Abdoulaye Thiaw Laay sang ba ca Yoof ak nag Cheikh Sidi Alhaji Malick Maodo Si ibnu Alhaji Abdoul Aziz moom ci boppam ak kan sëriñ Cheikh Saliou Mbacke lépp lu ko waroon ci diine ji ak ci lislam bi ak lu bàyyam santaane woon def na ko moom mat sëkk ak ki xam ni moom la Sidi Maxtaar xalifa bu tedd bi ni ko mission bi la sëñ Baara joxoon man tam moom laa la jox kon télévision bi di fi doxal mbiru diine rek ak lislam bi di kenn ci diine ji ak ci lislam bi Sénégal yëpp xam ko mu Alhaaji Mbacke yu fay moom ci boppam incha allah ci ñuy présider bëccëg boobu ci la nekk di le 22 ak kan ak seen xarit seen soppe Alhaaji Mansour Mbaye moom itam dana bokk ci ñi xam ni ci dëgg-dëgg di présider bëccëg boobu ci la bokk ak ki xam ni ay maamam ak i baayam ak moom ñëpp jaxasoo nañu ak kër Cheikh Sidi Alhaaji Malick ak këru diine yëpp waaye nag noo ngi ko tuddee Alhaaji Dame Diop Mansour ngir di fàttaliku sunu mag ja sunu xarit ba sunu soppe ba Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi ak kan ak Alhaaji Ndaama Fall mi xam ni yéen ñëpp xam ngeen ko ak feu Alhaaji Serigne Silla yal na yàlla yokk leeram fa mu tëdd waa xam ngeen it daa góor mi ngi fàttali ni jox na cër bu rëy nag ki xam ni mooy la première dame sénégalaise Marième Faye Sall sa doom sa xarit sa soppe daa góor Njaay mi ngi di invité ci bis boobu xam ni kenn moomu ko ku dul sang ba tëdd ci Madinatul Munawwara di rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak kan soxna Ayda Si bintu Alhaaji Abdoul Aziz kooku xam nañu ko de ak kan ak soxna Bali Mbàkke mi xam ne Sénégal yëpp xam na ko Bali Suaybu ñëpp min ko ci loolu ak soxna yaa Faati Thiaw Laay mi xam ni xam ngeen fa yaayam toogoon moom itam fa la toog bëgg lool baayam di ko ndoyee guddi ak bëccëg ak soxna Safiatu Si Habib kooku nag mooy doom sunu baay Habib waaye di jabaru Cheikh Sidi Alhaaji Malick mi xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko ak nag ki xam ne bu ngeen ko tuddee rek tudd diine ji tudd Touba tudd Tiwaawan waaye it ku ko tudd sa xel dana dem ci baayam ba xaritam ba soppeem ba Alhaaji Abdoul Aziz muy ajaratu Ndeela Wàdd ak kan ak soxna Moomi Kebe soxna Moomi Kebe mooy kan mooy doomu Mariam Jeng Saala soxna Moomi Kebe mooy kan mooy doomu Alhaaji Juga Kebe moom itam lépp lu xam ne Mariam Jeng Saala taxaw woon na ko ci mbokk gi ak ci diine ji ak ci lislam bi sunu sët bu baax boobu moom itam loolu taxawee ak kan Mariétu Fall Diouf ñëpp xam nañu ko ak kan Adama Ndaw kooku nag kenn du ko laajte moom itam ci diine ji xam nga nag daayira yi dañuy jóge ci gox bu ne Sénégal Touba Tivaouane Louga ak banlieue Dakar moo tax nu bëgg def mise en place à 15 heures daaw góor nag waxuma yaram waxuma tegginam waaye fexe na ba mu nekkee ci Touba TV ba tey diine ji yëpp mu di bëgg sopp ko lool tariqa Cheikh Ahmed Tidiane di ko nooyee am laa yéeni noonu xaadar yi noonu moom ci boppam nag le 22 novembre incha allah ca Daniel Sorano moom ci boppam incha allah moo fay nekk conférencier bi nag ñëpp xam na ko Chérif Ibrahima Aïdara di surtout Chérif Younous mi xam ni wëllëreem ak sunu maam Cheikh Seydi Alhaaji Malick ñëpp xam nañu ko kon nag
waxunu xaadir waxunu murit waxunu tiijaan waxunu laayeen duñu bëgg képp ku wax ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga ñëw le 22 novembre invité nañu ñëpp kenn du fay dara